بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli del suwaat nañ ànd ak jataayu min hadil quran ci ramadaanu atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jagleel ko di ci waxtaane lenn ci ay alquran yi nga xam ne moom la ñuy melal di wax al ayatul kawniya muy ay yi nga xam ne day waxtaane lu jëm ci jëfi borom bi tabaraka wa taala ak i kimtaanam ci asamaan ak suuf ak la ci diggante bi ñu koy jàng rek ak nafar ci buntub fàttalante ci loolu nga xam ne mooy jubluwaayu wàcc ay yooyu le tey nag dañuy ñëw ak njëlbeenu suuratul an'am ñaari jotaay yi jàll yëpp ay yi ñu jël ci inna allaha faaliqul habbi wan nawa ak yee ca topp ñu jël ko démb lépp ci suuratul an'am la waaye dañuy ñëwaat tey ci bopp bi jël aayu njëkk yi moom itam ndax ñu mën fee dolli koo màggal yàlla waaye mën fay dolli ko bëgg yàlla waaye mën fay dolli ko ngëm yàlla abdullahi jàngal ma bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الحمد لله نيكو بوكي دغ sunu borom tabaraka wa taala ci njëlbeenu saaru tedd wi ne moos alxuraan jëpp a tedd dafa sant boppam ne alhamdulillah maanaam mboolem yi nga xam ne dañ ciy sante di ci màggale di ci tagge di ci yëkkatee te ak manki jegewu ko fenn yàlla moo ko yeyoo mutlaq gis nañ ci alxuraan lu bari sunu borom dina fàttali loolu ndax ginnaaw mooy borom xéewal yi wax dëgg yàlla nag moom cant gi xataa xéewal ga jaar ci kaneen moo ko fa jaarale ba mu egsi ci yow kon nag mooy ki nu war a sant gu jooy goo xam ne cant gu amul settee la di ko sant ci xaala buñ mën a toll ak mbir muñ mën a nekk ak it jamono juñ mën a toll di ko sant di ko màggal di ko delloo li nga xam ne mooy li mu moom kon ñu xam ne cant ba cant jeex yàlla moo ko yeewoo moo tax sax dañ daan wax alhamdu cant ga nga xam ne alif ak laam googu ci nekk dafa nekk mustaghriqa maanaam listigraq la mooy mbooleem jamiul mahamidi rek kooku yàlla borom bi moo ko moom gis nañ ñu koy fàttali lu bari saar bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran di suratul fatiha alhamdulillahi la ko tàmbalee sant ci boppam jàngalaale nu nun tamit bu ñu ko bëggee sant cantuk làmmiñ nga ci gën a màgg muy alhamdulillah sant gi da ngay gis da koy lëkkale ak lii wane ne moom mooy borom boofu daa wax rabbil alamin mooy ki sàkk mbindeef yépp moom mbindeef yépp di doxal coobareem ci mbindeef yépp moom kenn la gis nga ci saar yu mu ne alhamdulillahi daal di ne alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala alzulumati wan nur buñ fàttali ñu ngi ci al ayatul kawniya mu ne cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy ki sàkk asamaan yi waaye moo sàkk suuf yi xalaqa samawati wal ard dafa ne asamaan ak suuf lu ñu koy dégg bari na yàlla nag du wax di waxaat ngir di wax noonu rek waaye wax ju nekk daa mat a wax moo tax mu wax ko xalaqa samawati wal arda moo sàkk asamaan yi ak suuf loolu képp bu ci nit ki yemoon xool ko dana xam ne yàlla kenn la ndax keneen dafee mënut a def am mbaar sax mu yaatu mu amul ay galen ak ay patooki nangam waaye laa ku ci dugg ci ron nga ba boo nga fay seebar doo ko dugg faw rek nga am yoo samp ak yooyu téye waaye mbaarum yàlla mi moom fekkee mën nañu ko tuddee noonu daane allahu alladi rafaa samawati bi gayri amad mu ne xalaqa samawati bi gayri amadin tarawnaha kooku kenn la ba noppi nag ne moo ko téye wa yamsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idni
yàlla nee na maa jàpp asamaan maa ko téye ba du daanu ci suuf si lu dul sama ndigal sama dogal te mooy bis pencee asamaan si day xar ida samaau shaqat ida samaau fatarat la ilaha illa allah asamaan mi nu yàlla yàgg xooloo di ñu ko yéemloo di wane nim kiimtaanam màgge bis buy jeexal adduna asamaan si day xar biddiw yi fàq tasaaro wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat asamaan moom la nekkoon yàlla moo ko sàkk suuf it ak li mu làmboo lépp wa jaala zulumati wan nuur mu sàkk itam lëndëm yi sàkk leer loolu di kiimtaan di xéewal wax naa ko ay yoon waaye duma tay di ko waxaat ndax yàlla moo wax dellu waxaat kon dañuy topp ci loolu di wax ak waxaat ngir ñu fàttaliku te gën a xam màggu borom bi azza wa jalla ko wéetam te jaamu ko moom rek bañ ko dendale kenn ci lenn wa jaala zulumaati wan nuur xam nañ ne lëndëm muy guddi ak xéewal la ak kimtaan la mooy suturaal lu bari sax ci lañ ko mën a waxtaane bu doon tépparle rek bëccëg gi noonu dana doy waar lool waaye bu doon tépparle moom guddi gi itam dana doy waar lool waaye daa andi guddi andi bëccëg andi lëndëm andi leer lu ci ne di njariñ lu nit mënu koo ñàkk yàlla li muy tudd ci jëfam day jëf ju rëy mu bëgg nag ñu xame ci moom mi ko bind ak riyaayam ak màggaayam walahul kibriyaaw fi samawati wal ardi ko xam faneen asamaan ak suuf yàlla fi màgg moom képp kibriyaaw moo tax mu ne al kibriyaaw ridaayi wal azamatu izaari fa man naazaani waxidan minhuma qadaftuhu fi nnaar nee na kibriyaa sama làmbaay la màgg sama taraxlaay la képp ku ci xëccoog man lenn ma sànni la sawara kon yàlla kenn du rëy rëylu ak moom rek rëy te moom dong ci la rëy jekk al jabbaarul mutakabbir ku dul yàlla bu ñu la mutakabbir laa xas bu dee yàlla ak màggal la ci moom moo tax mu ne kadalika yatba'u llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar suratu zumar alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala alzulumati wan nur waaw kay fii la jëm si woon mu ne summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun ànd ak lii lépp nag ginnaaw lii lépp nag yàlla def ko moom rek kenn fekk ko ca ak ni mu yéemee ni mu màggee ak ni mu réyee ñi weddi yàlla moom di yamale yàlla ak kudul yàlla yaadiluun moo tax mu ne wala tattabi ahwa alladina kazabu bi ayatina walladina laa yuminuuna bil axirati wa hum bi rabbihim yaadiluun dañuy wutal yàlla ñuñ koy dendaleel mbaa noonu loolu dalul lu bari nga koy dégg ci nit ñi askanoon ay jullit lañ ñuy jël lu yàlla moom di ko jéem a melal kudul yàlla loolu mbokki jullit yi nañ ko moytu bokkaale gu mag la ku ko mas a def tuub ko ku ko mas a def moytu ko loo man ñaan yàlla musal la ci ku dajeeg yàlla te fekk yaa ngi doon dendaleeg yàlla ak kudul moom ci lenn lu mu mën a doon yëgal ne sawara mooy sa kër te kenn du ko mën a faj ndax man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar yàllaa ko wax di sawara bu ñuy jàngale di ko tudd yéene ko kenn taxul ñu koy tudd waaye bañ ku ca tabbi ak bëgg ñu moytu ko ne ñu ko yàlla bañale loola moo tax ñu koy fàttali te li yàlla li mu wax du laal suuf de noonu lay demee ku bokkaale yàlla ba dajeeg yàlla ci bokkaale sawara mooy këram doonte yaa ngi doon jullee ko woor di aj maaka ak asaka waaye yaa ngi doon bokkaale sawara ngay dem ndax yàlla du nangu julli ga du nangu woor ga du nangu sa lenn yàlla bëggul jëfi ku may bokkaale kenn nee na ana aghna shuraka an shirk man maa gën a doylu ñi ñuy bokkaale ñëpp ci bokkaale waaw mu ne man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirka képp ku jëf-jëf jum mën a doon boole ma caa kenn ma bàyyi ko bokkaale te yàlla comme bàyyi foo jëm ma ne yàlla comme bàyyi foo jëm ana ku lay téye kenn alku nga kon mu ne summa alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun naam iqra li ba'd هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون xam nga suur la xam dafa yéeme lool ñu ngi ko doon wax ci yeneen jotaay saar la wu yéeme saar wu yéeme ngi nii wenn lañ saar alxuraan wu gudde nii ba noppi ndax téeméeri aaya la ak juróom benn fukk ak juróom benn wala ak juróom ñaar wala ak juróom lim yaa wute ci nañuy limee ci ñuy lim ñi jàng ilmul aaya xam nañ loolu waaye daal kon ñu ne téeméeri aaya ak juróom benn fukk ak juróom ca la gën a néew wala juróom benn fukk ak juróom ñaar ca la gën a bari waaw kon saar wu gudd la ànd ak loolu dafa wàcc benn yoon dafa wàccanoo benn yoon ànd ak loolu boo ko xoolee daanaka lépp ci tawhid aqu yàlla ji lay wax
ak di ci dàgg sante di ko défendre xul rek wax nañ ko ay yoon ñëw na ci saar yu ñeent fukki yoon ak ñeent li jëm ci wàllu tafakkur ak nazar ñëw na ci ëpp ñeent fukki yoon nga xam ne kon mbirum yàlla muy ay kawtéefam dafa bëgg ñu ci settantal looloo war la sax ñu tànn aay yi di ko waxtaane ndax yàlla daal qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al xalq wala summa nzuru qul siru fil ardi summa nzuru déedéet maa nga suur ankabut fanzuru kayfa bada al xalq naam am na feneen daa wax ne ba tey qul nzuru maada fi samawati wal ard wax leen nañu settantal kon nazar boobu ak baat yi xeet ak moom dafa bari ci saar wi lool turu yàlla bi nga xam ne allah yàlla tudd na ko ci lu mat lu ëpp juróom-ñett fukki yoon juróom-ñett fukki yoon allah ci boppam gis bi mu tàmbale wa huwa allahu daa tàmbali ci boppam waaw daa tàmbali ci boppam kon turu boobu rek ñëw na ci juróom-ñett fukki yoon yu tegal maanaam juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñaar allah ndax yàlla lay xamle te xam yàlla rek am njëriñ waxuma xam yàlla xamuk tappale xam yàlla ci ni yàlla bëgg ko ne xame ci niñ ko mën a xame mooy ci téeréem bi li mu wax ci boppam ci ay meloom ak kawtéefa mi mbindeefa mi li mu bind ci ay sàkk ko ba ci yow doomu aadama daa am looy tegtale ci yàlla wa fii kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid loo gis rek tegtal la buñ mën a jaare ba mën caa xamee lenn ci màggu borom bi tabaaraka wa taala ndax moo ko sàkk moo ko yor moo koy doxal moo tax saar yu baatub rabb muy tur woowu nga xam ne muy tur yàlla màgg woo nga xam ne yonente yi bu ñuy ñaan rek ci la ñuy dem ñëw na ci juróom fukki yoon xanaa wi saar yéeme na waaw kon saar la woo xam ne te boo jeexaat gis la neen loo xamante ne bii da lay gën a xëcc ci nga xam ne tawhid rek ay dëgg wéetu yàlla rek mooy dëgg saar yu kon moo tax mu ne wa huwa allahu moo ci tegee huwa alladi xalaqakum huwa alladi xalaqakum gis yàlla lay joxañ huwa moom yàlla moom it sàkk asamaan ak suuf alladi mooy ki nga xam ne gis huwa alladi dañuy saar yi moom lañ jëloon démb waaw mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen sàkk min tiin ci ban xoolal ban mii nga xam ne dafa dee liñ jàngoon ci ay jàll yuxrijul hayya minal mayyit muxrijul mayyit minal hayy ñëwaat na foofu ban ci la yàlla bindee aadama def ci ak ruum muy dox mu bind ca moom ñim bind ñëpp ba ci ñun ñi ak ñim xalsati bind kon loolu kiimtaan la goo xam ne kenn du ko xool ba jeexal ko xalaqakum min tiin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun mu ne summa qada nee na topp mu dogal atte ajalan ab dig waajur am na beneen digg mu saman bu ñu tu indoo fa moom maanaam ñaari digg yu bokkul la loolu mooy lan bokk na ci dañ ko firee mooy digg bu njëkk bi mooy digg bi ngay am ci adduna nga xam ne ku nekk yàlla atte na bi sàngam ci heure sàngam ci barab sàngam ci melo sàngam ngay faatoo yàlla nañ faatoo ci lislaam ju raxul dara tawhid ju sell loolu rek kim daal la xalaat ci sëñ bi waxuma nit ñi mais sànqale yi sax dañu am digg bul jàpp ne yàlla dafay nekk lijjanti nit ñi rek yàlla lépp boo koy lijjanti xaalafa kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil moo sàkk lépp waaye moo yor lépp wa kafaa bi rabbika wakila dégg ñooñu wax wa kafaa bi rabbika wakila moo tax xasbunallahu wa ni'mal wakil tàgg na boppam kon dig yépp lu nekk te benn du avancé mbaa mu arrière kenn du jiitu dara du jaawloo fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saata wala yastaqdimuun wala yuaxiru allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun dégg jooju wax amul benn bakkan bu yàlla di yeexi bu ab diggam dikkee mu ne yàlla xam na xam gu masale gu xóot gu amul genn kumpa ci lépp lu ngeen di jëf kon na ngeen ko jëfal te bàyyi ko xel wa ajalu musamman indoo diggum ñaareel bi kon mooy bis waxtu bis penc jotee nga xam ne rek moo ko xam laa yujallihaa li waqtihaa illaa hu maanaam ku nekk am nga dig boo xam ne moom ngay dajeeg yàlla ci faatu waaye am na beneen dig boo xam ne ñun ñëpp ñu àndoon dajanoog yàlla nañ day loo yaa firi moomu yeneen firi yi buñ ko toppee day gudd waaye du sorek loolu kon daa sàkk nit ñi ba noppi wutaleen ay gàpp yoo xam ne ku nekk da nga am fa war a yem moo tax mu ne kullu yajri li ajalin musamma waaw na ko fële ca weer jant baag weer wa saxara shamsa wal qamara kullu li ajalin musamma fa la nekk gaawal gaaw waaw dina xalaat nga ko loolu jàpp naa la xalaat gi nga xalaat rek mooy déggi-déggi dëgg li nga wax noonu la mais waroon déggi-déggi ila ajalin musamma nag moo nekk fan mooy aw saar wala usi da nga wax Luqmaan waaw ma lañ wala usi saar laa laaj yaa ngi ne Fatir di kaste di mooy muslim ala kulli haal ila ajalin musamma ak li ajalin musamma waaw lu nekk rek am na ab gàpp boo xam ne ca lay yem du ko weesu du ko jiitu loolu day wane ne kon adduna bi ci ay loxo la nekk loxoy kat yàlla képp du keneen biyadihi malakuutu kulli shay'in biyadikal xayru innaka ala kulli shay
xam nga kulli shay'in alquran yooyu yéeme na lool maanaam yàlla dafa waabale lépp moom ko yor ko di ci joxe coobare moo nuy dajale kon moo tax mu ne wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir saa yu ko soobee rek moom mën nañoo dajale te danañu dajale ñëpp yawma yajma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in kenn du rate ñëpp a ñëw kon loolu kimtaan la ba tey mu ne summa antum tamtarun topp nag lii lépp yàlla def ko ba noppi yéen ngeen sikk sàkk bi sikk sàkk mbirum yàlla moo tax mu ne alhaqu min rabbika fala takunanna min al mumtarin fane mu ne fala takun min al mumtarin maanaam mbirum yàlla sikk ko kéefër la afillahi shakk faatiri samawati wal ard yàlla mi sàkk asamaan ak suuf ni mu leere ndax am na lu gën a leer ne yàlla bañ koy jaawale ba ñu ci sàkk mbiram kattanam boo xoolee asamaan da ngay xam ne kattan moo ko téye xam ne xam-xam moo ko téye xam ne sañ-sañ moo ko téye xam ne ak mat gu manqué wu dara moom lii moo ko yor lillahi mulku samawati wal ardi ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir kon summa antum tamtarun waaw ndax beneen aaya bi xaj na ci jàng ko ñu tënk ko rek huwa allahu وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وهو الله junj gi mu junj yàlla saa waxe وهو الله وهو yëpp foofu boo xoolee وهو الله هو الذي يتوفاكم بالليل هو الذي أرسل الجنات معروشات هو yooyu boo xoolee boppam lay joxañ da lay téye nga bàyyi xel ci li muy wax mu ne وهو الله moom mooy Allah mooy ki ñuy jaamu fi samawati wal ard wa fi l ard naam asamaan moom lañ fiy jaamu suuf moom lañ fiy jaamu xanaa ñi weddi rek waaye kuy jaamu la nga war a jaamu ka nga war a jaamu doo jaamu kenn ku dul yàlla wa huwa alladi fi samaai ilahun wa fi l ard ilah wa huwa alhakimu al alim kooku mooy yàlla asamaan ak suuf moom rek fi buur waaw yaalamu sirrakum wa jahrakum kooku màgg xam na seen mbóot xam na seen zahir li ngeen feeñal xam na ko li ngeen nëbb xam na ko wa ya'lamu ma taksibuna xam ne lépp lu ngeen di jëf ndax moom rek moo tax moom rek moom na fay keneen koo defee ne day fay da ngay nax sa bopp wala nga di ko nax bu fekkee nangu na waaye kii fay jëf mooy yàlla ndax yàlla moo ko xam li may wax ni li ma ci jublu njort nga mën a waaye mënu ci am yaqin yàlla moo xam la laaj jublu ak li ma ci jublu bu dee lu baax la niw mbaax ba fa mu toll moom dong moo am fay kon moom rek mooy fay mooy wa ya'lamu ma taksibuna kon jëfal leen ko moom yàlla te moom du sànq jëfi kenn inna la nudi'u ajra man ahsana amala du sànq jëfi kenn ku rafetal mu fay la ku ñaawalit boo jéggaloo mu jéggal la boo jéggalul bam la koy fay mu fay la ko rek waaye du sànq jëfi kenn wala taziru waziratun wizra ukhra du jël jëfi kenn jox kenn ku jëf yàlla kooko yàlla lii lépp na ci loxoom amul ko koy dimbali ci lenn même malaaka yi dénk ay mbir sax da koo somb dénk leen ko waaye moom moo ko yoral boppam ba tey lu cee xew laata muy xew bind na ko xam na ko mu soob ko mu dogal ko mu dogo wi kooko yàlla laata bi bind asamaan ak suuf lu jiitu bi bind asamaan ak suuf ci juróom fukki junniyaat lu sallallahu alayhi wa sallam waxee la bind lépp luy xal sataam noppi na ci moo tax ci biir saar bi gis nga ci gis nañ ci wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu ay ji yéemee googu xobu garab yu waroon sax muy woo muy tooy pepp ba lépp muy lëndëm mu ne ci leer fu mën a nekk rek laata la ca xew da ca xew yàlla bind na ko fi kitaab bi mubin allahu akbar yàlla mu màgg wallahi yàlla màgg màggu yàlla googu yi melo moo xool ci melo bi xam ko ci waaye melo xam-xamam mii melo la wu yéeme nga potoxluwaale ci bàyyi xel ne xam-xam it dara du moom moo tax yàlla sax daa bokk ci meloom mu nekk alim aw turam la wa huwa al alimul xabir wa huwa al latiful xabir wa huwa al alimul xabir fu mu nekk wa huwa al latiful xabir moom kaa ngi wa huwa al alimul xabir fan la ne al alimul qadir moo fa nekk de foofu al alimul qadir la waaw dama ko wax boo di si sàkkat am na am dit moo tax may lay fan la ne wowul xakimul xabir moo fi nekk man maa ko wax ba noppi si sàkkat am na ak amul moo tax ma leen laaj fan la ne al xakimul xabir am na al latiful xabir am na mais al alimul xabir laa teewlu nabbaani al alimul xabir kon waxu ji moo ci amut mi ngoog dama ko wax ba noppi si sàkk qaala nabbaani al alimul xabir ma nga suru tahrim aw góor kon yàlla suñ boroom wan nañu bu baax ne moom lépp ci loxoom la nekk mooy dogal moo sàkk moo yor mbir yi moo bind asamaan moo bind suuf lépp mu sant ci boppam wane ne mooy sant moom la ñu war a wéetal ci léppam
amul kuñ ko dendaleel ci lenn waaw sant yàlla di lu am solo gis nga sax jaam yu baax ya taxi ëllëg lu yàlla wax ci ñoom da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin boo demee suur sabi alhamdulillahi li fi samawati ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil axirati huwa al-hakimul xabir boo demee fi wa lahu alhamdu fil ula wal axira fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbihuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tuzhiruun kon sant lu rëy la moom itam ñu bàyyi ci xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam ak afdalu du'a mooy alhamdulilah wa afdalu zikr mooy laa ilaha illallah ñaan gi gën ñaan mooy alhamdulilah waaye zikr bi gën jëkkër mooy laa ilaha illallah kon nañu bari di tudd yàlla di sant yàlla di tagg yàlla di delloo suñ bopp ci moom di delloo suñuy morom ci moom di delloo mbir yi ci moom ndax mbir yëpp ci moom lay delloo wa ilayhi yurja'ul amru kullu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun ay liñ ci mënoon wax gën a yaatu loolu waaye waxtu mën dab kon nañ delloo loolu wax ju bari ji amu ci solo waaye liñ ci jëriñoo moo ci am solo yàlla jëriñ leen ci barakallahu fiina fiikum jamii'an wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad